kaddu yi am na solo lool waaye sëñ Salim li ma wax ci soxna Faati rek loolu sëñ Sawru wax ne bés bii lépp lu ci dem ci ay teraanga rek moo ko ci war a def waaye tabarkàlla lii mu la jox boole na ci ak ñaan yàlla guddal saw fan te wéral la te bàyyi la fi ne lii mu la jox nga defal ko ci bis bii nga xam ne danga koo tàntal Serigne Touba waaye tàntal ko Serigne Saliou Mbacké sa jàmbar ja muy ñaan yàlla guddal fan wi te wéral la teraanga jàngi nii say sawro itam jërëjëf sa bokk yu baax yi nga xam ne nii ngeen ànd rek muy daayira Touba li Abdin muy soxna Faati Kan di sunu soxna Ndey Ñaan di sunu jigéen te yàlla dogal seenu xamante ñoom ñëpp jaare ci man mii ndax àndu xasida bu rafet ñu daan fekk sëñ Xaadim Jaañ mais ca palaasam di fa naan kafe may ànd ak sëñ Saaliw di fa dem ba looloo jur kóllëre gi mu jël cër bi jox soxnaam soxna Ndey Anta Saar mais di sama rakk ma yóbbu ko ci sëñ Xaadim mu di fa liggéeye ba wëlëranteeg sëñ Saaliw ba Ndey Ñaan di xaritam benn bakkan mu xamanteeg moom ba bis bi mu mën ko koo tudde kon mat naa ci seede yàgg naa ñëw ci bis bi nag daanaka sax du ma jël kàddu waaye bis bi tey ni mu demee ci man la muy ñaar ñi ko seq di sunuy nit di sunuy xarit délégation bi man ci laa bokk ndax soxna Ndey Ñaan mais ba mu ñëwee daf ma woo ma ñëw foofu ñu nekk ñu waxtaan doog a ànd ñëw ci baas bi soxna Faati mais maa ko jëli woon maa ko ñaan yi ndax sëñ Xaadim man ak moom benn lañ ku ko xam na ma ku ma xam na ko mu ànd ak aawaam soxna Ngóone mu gunge soxna Faati ñëw ci bis bi kon lu rafet la ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex di ñaanal sëñ Xaadim liggéey bi muy liggéey te yaatal ko ba jànkatu xasida yépp di ko waaw jànkatu xasida yépp sawar faa dem ngir ak taalibeem ak bëgg sëriñ bi yàlla na ko suñu borom yokk bu baax a baax ba lu mu yéene ci bis bi rek suñu borom defal ko ci tawféex ndax diggante sëñ Xaadim ak sëñ Saaliwu day feeñ ci bis bi saa su ne boo xoolee daaw daanaka soxna Anta Male lañ joxoon cër mu nekk foofu ca place ba sëñ Abdou di rakkam it joxoon nañ ko cër kon day wane ne ànd bi moom saa su ne mi ngi dox ku bëgg a gis sëñ Saaliw yi bu dul ci xasida yi famille yëngatoo foofa la kon ñoom dañoo bokk ci bis bi xaj na lii ak rafetal la rek ak wan ne leen bis bi seen bisa waaye buñ leen ko tuddewul woon sax ñoom ñooy borom bis bi kon nag sëñ Saaliw nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm gis na it ni ngeen ko jàppee foofa ndax bu ngeen ko fa yaatalutoon du fa mën a toog ba di fa jële lu muy indi ci njabootam wala ay wóllëreem di ko fekk di dundal sëriñ bi foofu nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm kàddu yooyu rek lañ doon jottali kon jërë ngeen jëf ñu ngi ziar Baye Modou Diop mii nga xam ne mi ngi jóge ba Dakar moom it jànkatu xasida yëg bis bi teew ci jërë ngeen jëf jazaa'un min ma likin mumallikin saaqin saidin jamsasin جزاء من مالك المملك ساق زايد يمسس جزاء من مالك مملك ساق زايد يمسس جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لا كن ويكون جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لا كن ويكون ملك لي أنت الملك والملك ما لم يكن لملك أو لملك
سقيتني إلى جنان من مياه غيبك يا من قادني خيرا سكتني إلا جميل لك يا خير جار قد مكثت عندك منك الله التي خلق دعوى آدم موسى يوسف محمد صوماليا وسليمان عواز فور البولا خديجة للمصطفى دفلن ني مغر سيدنا محمد خديجة للمصطفى خديجة للمصطفى عائشة فاطمة بلقيس زينب خديجة للمصطفى عائشة فاطمة بلقيس زينب كباب ملك رسول الله صلى الله عليه ما تنمو بيولا jërëjëf. am nañu mbégte sëñ Saliou daayira soxna jaara bi nekk ci koñ bi muy soxna Cekka ak ñi mu àndal yépp nee na xam nga sa diggante ak ñoom lu ñu nekk rek yaa nga ca moo tax ñu dajale seenu ñaq ñëw jox la ko ci bis bii boole kook di la ñaanal suñu borom guddal saw fan te bàyyi la fi te wéral la ci barki Seexul Xaddim noo la jox teraanga ji la sees nag ñu waaj tabarkalla Cheikh Abdoulaat waaye le 3 mars Serigne Bada Sarr tabarkalla fii rek ci jéemul ñu ñëpp ñu bokk waaj nuy nuyu sëñ Xaadim Gay sopp na bi suñu mag di ñaan yàlla guddal fanam te wéral ko su ko defee dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek ñaari kaddu rek moo des sëñ Seer ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saaxibul fadila wala si la Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi di jiital nag sunu buntu ci Serigne Touba Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Salihu ak mboolem njabootu Serigne Cheikhum Serigne Salihu gépp di am mbégte ak kontante ci teew ci bis bii nga xamante ne majaalisul maymuna yi la bokk muy jataay yi texe yi nga xamante ne ku ca toog ba nga fay jógee boo nekkee ca la neex sa borom jàppal ne yaa ku toog màkkatal mukarram yéen a yem ndax bërëb la bu ñuy jaamoo yàlla muy bërëb boo xamante ne lu baax rek lañ fiy def may am mbégte ak kontante baax a baax ci bokk ci délégation bi nga xamante ne ci seen tur laa yëkkati kaddu waaye balaa boobu damay nuyu baax a baax Serigne Salihu Guèye mi nga xamante ne moo amal bis bi tey di suñ xarit di suñ soppe waaye di suñ wëllëre woo xamante ne ñun ak moom li muy def ak li ñuy liggéeyee day benn ndax xam ngeen ne kuy yëngu ci xasida yi ak kuy liggéeyee ci rajo di dalal jànkatu xasida yi jàpp naa ne jànkat yi fi toog ñëpp yaakaar naa su ma dalalul ñëpp tamit ñi ma dalal moo ëpp ñi ma dalalut waaw kon ñoom ñëpp samay xarit lañu samay soppe lañ may ñaan yàlla nañu yàlla doollee defal ngërëmal Serigne Touba waaw sëñ Xaadim Jaane mais di sama jarbaat nga xamante ne man ak yaayam ñoo bokk menn maam sëñ Daam Jaane di baayam di sama maam ma nga ne toog mi sama jarbaat maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare di ñaan yàlla na yàlla may ko fanu gudd ak wér-gu-yaram muy Serigne Daam Jaane mu sotti may ñaan yàlla na ko yàlla may barke baayam ba du yokkal ko bu baax a baax ci barke Serigne Touba sant bu baax a baax Serigne Abdoulahat Ñang mii toogoon fii sama ginnaaw nga xam ne moom bu jëloon kàddu doy na sëkk ndax kenn la ci délégation bi kenn la ci soxna Ndey Ñaan waaye kenn la ci Serigne Salihu kon moom yaakaar naa ne ki fekkee mbojj mi nag moo la mën a wax nu dugub ji tolloon te jàpp naa ne diggante say soxna Ndey Ñaan ak Serigne Salihu moom seede la ci loo xamante ne lu mu ci seede dëgg la délégation bi nag bi ñuy ñëw ñi ngi ànd ak Serigne Abdoulahat ñu koy wax lëndi gi nag li ko waral mooy day liggéeykat boo xamante ne bis yi muy am ci koñ yi ñun sunu koñ lëndi la fay ñëw moo tax ñu tuddee ko lëndi boo demee beneen koñ mardi lañ koy wooye nga dem beneen koñ muy mercredi waaye day liggéeykat boo xamante ne ku am jom la di xaritu soxna Ndey Ñaan ñu ànd ak moom mu teew ci bis bi ànd nañ tamit ak ki nga xamante ne mën nañ ne Ndey Ñaan bu fekkoon ne takk ndeeram la ñu ne mooy soxna Ndey Anta Sarr mi nga xamante ne moom la sëñ Abdoulahat tudd léegi di kenn ci soxna Ndey Ñaan ak doomi baayam soxna Sooda Ñaan mee toog ca wetam
ak tamit doomi bàjjanam soxna Faati ñaan mii toog ci wetam ak rakki boppam soxna maam jaara ñaan mi nga xamante ne ñoo bokk way juru góor ak way juru jigéen ma nga ne ànd ak moom loolu di délégation bi nga xamante ne ay tànk lañ ñëwee waaye am na délégation xol yoo xamante ne mooy képp koo xamante ne soxna Ndeye Ñaan mbokkam la rek xolam ñëw na ci bis bi ànd ak ñun ci li nga xamante ne moom moo di liggéey bi di nuy baax de passage Serigne Abdou Diakhaté mi nga xamante ne kenn la ci soxna Ndeye Ñaan di kenn ci Serigne Saalihu mooy itam teewoon na fi yàlla dogal mu dem ñu ngi koy ziare bu baax a baax Serigne Asadul Khadim mii ñu ngi koy nuyu ak mbooleem ñi nga xamante ne ñu ngi ci jotaay bi ñi nga xamante ne xam nañ seen tur ak xamuñ seen tur waaw bu loolu weesoo soxna Ndeye Ñaan daf maa yónnee ay kaddu yoo xamante ne mat na fa mu jóge waaye jàpp naa ne buy manqué fii lay manqué soxna Ndeye Ñaan nee na su amoon baat bu ëpp jërëjëf dana ko yëkkati waaye nee na dana boole ñetti lang wax la ca jërëjëf ngir ëmbi ko baat yooyu ngir nga xam ne jërëjëf ko rëy na ci moom sëñ Saaliw soxna Ndeye Ñaan nee na sukuran soxna Ndeye Ñaan nee na indi mbaara soxna Ndeye Ñaan nee na jokko njël te jàpp naa ne ñetti lang yooyu bu ci nekk rek benn baat mooy jërëjëf ngir ëmbee ko jërëjëf yu bëri yi nekk ci xolam nee na li nga ko jàppee Serigne Saalihu rek a tax Ndeye Ñaanum Serigne Saalihu miñ koy woowee te nga tudd Serigne Saalihu nekk ci xaside yi bëgg ko ngir jëmmi yàlla ak Serigne Saalihu moo tax nga jox ko bis bii ndax xam na ne moom Ndeye Ñaan nee na su la yàlla mayoon doom bu jigéen soo ne koo dinaa ko tudde da koy gëm ndax ki la tudde bis bi soo amoon doom tamit da nga ko tudde nee na bis bi luñ ciy def moom la war waaye nag da di ne loo ko ci defal moom nga ko ci defal waaye lépp moom la war ba tax na mu yëkkati addiye ji teg ko sama loxo muy addiyee joo xamante ne dana nga defal ko ci bisub Serigne Saalihu bi waaye su ma soñoon nag dama koy teg ci loxob Abdoulaye Ñang sama mag mu jàllale ko waaye bu fekkee waaw mi waaw ndax mbuus deful lu gën pepp si ablaat lii soxna Ndeye Ñaan moo ko jox Serigne Saalihu nee na xeeb na ko lool ndax li tax mooy la ne ci xolam seen diggante yi ñaar yàlla rek la koy seedal ak Serigne Saalihu nee na mi ngi ñaan bépp xéewal bu Serigne Saalihu di séddale sa turandoo yàlla bu la ci gën ëppale soxna Ndeye Ñaan nee na sant na la gërëm na la te lépp loo xamante ne yaa ngi koy def nee na fas na ci yéenee ànd ak yow ndax kat nee na amul ko du Serigne Saalihu nee na ku ko woo ci Serigne Saalihu mu wiisi la te jëmmi Serigne Saalihu woo tax ndax bis ma juumut ba nga koy wax yaakaar naa ca bisub Serigne Saalihu ba nga ko doon waxee mu ñëw fii tey ànd ak ñun nee na sant na gërëm na mi ngi ñaan yàlla ku teew ci bis bi yàlla na yàlla may la saadatu daaray ni ci barkeb Serigne Touba may ñaan nag benn kàddu boo xam ne ma koy ñaan rek ci ñi teew ahlu xasida li may ñaan mooy ginnaaw réew mi toll na fii yéen jànkati xasida yi dama leen di ñaan ngeen yëkkati xasida yi Serigne Touba yi ñaan jàmm ci réew waaw loolu man maa koy joxe mbulaay ni mal mu ay minu yaa ne nu yëkkati xasida anil mayl amaqtira wal aqu axmanu qad saana bu dee wàllu image bu leer filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc